aar lu am la mais foog ñu respecté ko. fannun bi fannin ضد كل عقيدة خطر على الآصال والأسحار. aar dafa am mais aar dañ koy respecté, dañu koy respecté ndax li góor gi daan wax ni نزلت الحكمة من السماء فتلقاها الروم بأيديها والفرس بعقولها والعرب بألسنها فتعاونت على تنظيمها فتعاونت على تنظيمها. aar Sëriñ Babacar Si nee na sagesse su yàlla la, sagesse su yàlla kenn du ko perturber. nee na ku nekk la nga ko awoo yàlla defal na la ca barke. nee na xeet wi ñuy waxu ruum ñoo dox ba ci romain yi ne seen loxo lañ ko awoo. moo tax li ñu mën liggéey ci loxo kenn xamul na mu doon. nee na xeet bi ñuy wax furs al furs ne seen xel lañ ko awoo. moo tax ni ñoo tërale ci xel kenn mënu ko. nee na xeet bu ñuy wax al arab seen lammiñ lañu ko fortiha wal arabu bi alsuniha fa taawanat ala tanzimiha bi xiwaariha bi binaiha almuxtaari. ñu jàngalante ko ba moo tax respecter art respecter sagesse su yàlla la, waaye vulgarité dafa rey art. vulgarité dafa rey art.